bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Mudakkir wa laqad yassarna alqur'ana liddikri fahal min mudakkir. ñuy fàttalante ci alqur'an loolu itam yóbbu woon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. ñu toll ci suñu jotaay ñaar fukkeel bi ak juróom. xam ngeen ne itam suñu jotaay bu mujj ñu ngi tolloon fi nga xam ne fi la Sëriñ Gaawaan maam Cheikh Anta nekk ci waajtaayam ngir fekki Sëriñ Tuuba foofee ca Gabon, ndax ba Sëriñ Moodu Lo ñëwee moo ko waxoon ne ko ku baax ki nee na nga waaj nga fekk si ko foofu ca Gabon. loolu moo waraloon waajtaayam woowu ñu doon wax ci suñu jotaay bu mujj. suñ borom dogaloon mu ànd ak benn taalibeem bu naan wax Alaaji Mën Njaay Jóob. moom la waxoon ne ko na nga waajal yoon wi tam bañ a siiw lool. booba la ci sëriñ bi jiblu woon muy maam Cheikh Anta la mu ci jiblu woon mooy tubaab bi bañ koo yëg, ndax xam nañ digganteem ak sëriñ bi te xañ ne buñ ko yëgee dëgg-dëgg mën nañ caa indi ay gàllankoor. ba noonu ma ko waxee woon nga xam ne Alaaji Mën Njaay Jóob moomu benn xaritu naaram boo xam ne am marocain la woon ñu daan ko wax Denis, moom la waxtaanoon ba amoon photom comme noonu ma ko leerale woon ci ginnaaw, nga xam ne moom la defoon ci këyitu maam Cheikh Anta ngir mu génn, ndax ñoom dañoo wax ne nuroo woon nañ. ginnaaw ba itam def na ay waajtaay moom Alaaji Mën Njaay laataa muy dem, lu mel ne ay xotti saago wax nañ ne dajale woon na ko def ko ab yóbbal, ba ci lu mel ne pusa ak wëñeek jumtukaay yu ndaw ndawaan yooyu nit ñi xeeb teewlu ci bari rek lu mu jàpp ne xañ na dana fa doon yitte rek jéemoon na ko fàggu ci ay yóbbal. yooyu yëpp itam yàlla dogal na ba mu fa eggee itam fekk na loola doon lu fa sëriñ bi ittewoo. ku mel ne maam Cheikh Anta itam moom it yóbbaaleel na sëriñ bi lu mel ne ay këyit ak daa, yooyu itam am na yum ci defoon ab yóbbal. ba noonu ñu demee fekk sëriñ bi foofee nga xam ne mooy Gabon. kon ñu ngi delluwaat ak yéen kon foofee ci Gabon, ndax ci suñu jotaay bi jàll dañ ciy dellusiwaatoon fii ci Sénégal doon nemmikuwaat sëriñ bi ak taalibe yim fi bàyyi woon ak seeni taxawaay. foofee leeral nañ ci taxawaayu taalibe yu bari, ñee ñu tudd ak ñee ñu tuddul nag, maanaam tekkiwul ne ku ñu bàyyi rek daa bokkul ci ñu amoon taxawaay bu rafet moo tax tudduñ ko. waaw kay ña nga xam ne tudd nañu leen ak ñi ñu tuddul, ñoom ñëpp rek ñoo am ay taxawaay yoo am solo yoo xam ne ba tey rek xam nañu leen. dañoo jiblu waxtaane sëriñ bi léeg-léeg mooy tax ñu bañ di yàgg ci yenn ruq yi, waaye ñoom ñëpp rek xam nañu leen, nit ñi xam nañu leen bu baax a baax. maanaam siira moom matal ko day jafe. foofu toll rek tekkiwul ne koo fa bàyyi rek dafa amutoon taxawaay bu am solo tax nga ñàkk ko andi, déedéet. maanaam moom matale moo yombul. waaw kay waaye ñu ci bari si taxawaay xamees na ko bu baax a baax. kon ci noonu ci lañ delloo foofu ci Gabon, kon ci noonu maam si xante demee ànd ak Alaaji Mën Njaay Jóob taalibeem boobu. bi ñu demee itam ñu ngi fekk sëriñ bi foofee ca Mayomba, ndaxam sax ba suñ Moodu Lo Dagana ñëwee moom mi ngi fekk sëriñ bi làmbar ne sëriñ bi tey woon ko fa lu mat juróom benn weer door ko yeewi yabalaat ko mu ñëw. ci la ko wooloo woon sëriñ Gaawaan mi di maam Cheikh Anta. waaye ba maam Cheikh Anta di ñëw moom fekk na sëriñ bi tubaab yi jàllale ko ci béréb boobu di Mayomba, ba wax nañ ne foofa fa la fekk sëriñ bi. boo toppee ni nga xam ne ni la sëriñ Moustapha Lo nettilee radiyallahu anhu, nee na maam Cheikh Anta bi muy ñëw fekk na sëriñ bi jàll foofu ci Mayomba, moom saxal na ci nettileem ne foofa fa la ko maam Cheikh Anta fekk. jumbal xaj na kon mën naa jaar làmbar ne yëpp ne sëriñ baa nga Mayomba mu fekk ko fa, ndax suñu Modou Lo moom bi ñibbi si di ko wax ne ko sëriñ baa nga lay woo boobu mi ngi bàyyi sëriñ bi ca làmbar ne. ginnaaw ba lañ door a toxal sëriñ bi yóbbu ko Mayomba. ñu ne nag bi maam Cheikh Anta ñëwee foofa fa la ko fekk, ci ni nga xam ne la sëriñ Moustapha Lo nettalee.
ba ñu eggee itam fekk nañu sëriñ bi foofee mu nekk ci peggu dëkk ba ci dëkkuwaayam yu yéeme yooyu. xam ngeen ni foofu ci Mayomba moom waxoon nañu ne sëriñ bi amoon na fa néeg boo xam ne ca la daan nekk guddi gi. amoon na it sax beneen néeg boo xam ne daf ca daan yendu. waaw kay Mayomba ci yenn nettali li ñuy wax sax ne amoon na fa benn néeg waaye amoon na fa beneen néeg itam boo xam ne daf ci daan yendu bee mu di ci fanaan. néeg bi mu fa njëkk am moom mooy néeg bi nga xam ne ci la daan fanaan daan ci yendu ginnaaw bi rek wax nañ ne amaatoon na beneen néegaat boo xam ne da ci daan yendu rek daf cay yendu di bind di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. diggante boobu li muy gàtt gàtt ñaari atam yooyu mu fa am bind na fa lu baree bari nga xam ne néeg boobu daf ci daan yendu bëccëg gi di bind néeg bee mu cay fanaan di ci dundal guddi gi di fa fanaanee naafile ak di zikar. bi ñëwee nag bi maam si xante egsi ak taalibim boobu di Alaaji Mat Njaay Jóob fekk nañ dëkkuwaayu sëriñ bi muy ñaari néegam yooyu xaw a doy waar lool rek ndax Garga Mbossé gi muy gàncax la. Garga Mbossé xañ na mag ñi danañ ko xam gàncax la goo xam ne day am ay dég fekk nañ moo wër néegu sëñ bi dafa sax wër néeg bi fees ko del ba nga xam ne yow boo dikkee da nga naan fii nan la fi nit mën a dëkke loolu ngay njëkk a xalaat. nga xam ne Alaaji Mat Njaay Jóob moomu lam njëkk def mu yitteem mooy dagg gàncax googu li wër néeg bi lépp mu gajji ko jël ñax meeg yëpp randalaat ko yiwee na laat lool li nga xam ne moo wër néeg yi nii. noppee nag war a jibli ji itam li nga xam ne mooy néegu sëriñ bi moom it bëgg koo xaw a gën a këfinal gën a méngalewaat ak na mu war a mel. nga xam ne wax na ne maanaam néeg boobu nga xam ne ci la sëriñ bi doon nekk nee na boo duggee ci néeg bi lënd yi rek maanaam lënd yi dafa dem a dem ba tolluwaayu sëriñ bi li nga xam ne moo tolloog sëriñ bi ci taxawaay loolu rek moo amuti lënd waaye li tolloog bopp sëriñ bi jëm kaw ba ci fa ci néeg ba yam lépp rek lënd la. te xam nga ku baax ki moom du nekk dindi ay lënd ak ay gunóor ak yooyu yoonam néew ci ay mbindeef la leen jàppe yoo xam ne jàpp na ne ñoom it ay dëkkandoom lañ amul ci ñoom soxla. nga xam ne daanaka li tolloog boppam daal nga xam ne moom lay wëndeeloo ci biir néeg bi nga xam ne bu fi lënd nekkoon tam jëmmam dana faxas lënd ga waaye rek li tolloog boppam jëm kaw ba fa néeg ba yem rek nee na lépp rek ay lënd la. nga xam ne yëkkati loxoom kon ngir fomp ay lënd sax moom daawu ko def. mu fekk ko mu doy waar lool waaye nee na mu daal di yeppet yenn bagage yi di nettoyer néeg bi bale foofu fépp mu defaraat ko ñu noppee xotti saako yooyu nga xam ne indaale woon na ko lu fa am yitte la ndax xotti saako yi ci la dugal mboolem sottiti xalime yi sëriñ bi amoon ak xeeti këyit yi nga xam ne xañ na ci follite ay mbind lay doon. ndax bi egsi sëriñ bi wax na maam si Anta ne ko day mboolem lu mu mas a desal ci sottiti xalima wala ay këyit ne na ko dara génn néegam bi ndax sëriñ bi daawul wàcc dara leen lu ci nekk rek am na fu mu ko daan def daawul wàcc dara ba ci sax sottiti xalimaam ak këyit folliti këyit ak lu mu mën a doon amul lenn lu mu mas di wàcc muy dem ci ay bagaasam. nga xam ne saako yooyu wax na ne ci la dugal banti xalima yaag sottiti xalima yaag këyit yaag yu baree bari yu ñëwoon foofu da ko sol ci saako yi sampaat ko foofu ci néeg bi taxul mu génnee ko daal di defaraat daal foofu ba mu am solo lool rek. sëriñ bi duggaatee nag daal di gis mbir yi yiween lool rek ci lay waxee sax maam si xamte naan ko Alaaji Mat Njaay mi day foo mën a jëm ëllëg na nga di diisoo moom mel na ne boroomu xel la mel na ne ko am ak yeewu la. ndax sëriñ bi dana ko gis naa ne néeg bi itam bi mu ko yéwénalee ba pare gis naa ne lenn lu ne rek am na fu mu ma ko tegal lenn lu ne delloo na ko fa mu newoon nga xam ne lu mu ciy wër du jaaxle. xam nga maanaam yeewute googu am na ñoo xam ne ñoom amuñ ko masalan sa néeg rek fi mu nekk nit mënoon naa dikk di la ko baleel muy sa soxna wala keneen waaye buñ noppee am na bagage yoo xam ne buñ ko toxalee rek boo ñëwetee da ngay jaaxle doo xam fu mu ne. ndax ñaar li ci ëpp yow sa néeg boo fa nekkee bagage yi lu mu tisaaroo fi ne lu ne fa mu nekk xam nga ko tey yaa ko fa teg
nga xam ne saa boo ko soxlaa rek sa xel daf koy daj fa saasa xam fam ne nga laaj ciy jawali su ñëw nag di la baleel sa néeg nag tey buñ noppee tegaat bagage yi suñ ko changé rek fi ne da ngay soxla dara rek sa xel ne yar fa nga ko tegoon nga xool doo ko fa fekk alaaj mën jaay nag loolu da caa bàyyi xel fi mu ne bi mu ñëwee ci nekku tedd ki di ko defar teewul bi mu noppee leen na loolu neen da koo tegaat fa mu nekkoon yiwén na laat ko ma delloo ko fa mu ne woon nga xam ne sëriñ bi bu ñëwaatee lu mu ci soxla rek bu xoolee fa mu ko tegoon da ko fay fekk sëriñ bi nag xam ne loolu ak yeewu la ca la koy waxee naan ko ku yeewu la na nga di diisoo moom ci lépp lu mën a doon biñ noppee ci loolu itam sëriñ bi waxtaan na fa ak sëriñ gaawaan mooy maam Cheikh Anta am na fa mu ay jotaayi waxtaan yu yaatu yoo xam ne moom xañ na da ci ëpp rek moom la ak boroomam ak moom mi mu ko waxtaaneel ak xañ na la nga ca xam ne mën na koo baaxee ña ko soob waaye sëriñ bi wax nañ ne foofu itam nettali na ko fa lu bari ginnaaw bi itam sëriñ bi foofa génne na fa xasida yu baree bari yoo xam ne foofu la ko taalifee daal di koy jox maam Seex Anta wax ko ne ko lii na nga ko rawale maanaam na nga ko yóbbu yóbbu gi lim ci jiblu rawale gi lim ci jiblu mooy na nga ko yóbbaale ngir balaa laatu ne ko fii li ma bindoon lu ci bari dafa des ci ndox mi ndax xam nga sëriñ bi booba daa lay bind ci kayit te bu dee làmbar ne ak maa yombal lépp ay île la yoo xam ne bëri bi ndox la yoo xam ne ñaare li muy taw bari na te itam dex geeg maanaam daal mbind muñ bind ci encre moo xam ne moonuñu kenn ku ne xam ne ne lu ko far dafa yomb moo tax sëriñ bi wan ko ne ko lim bindoon da cee bari lool laatu nee na ngir ndox mi li ci ndox mi yàq dafa bari moo tax sëriñ bi daal di dajale foofu lu bari ci ay xasida yu mu taalif ne ko na nga ko rawale loolu mooy na nga ko yóbbaale ndax fii li fi ndox mi yàq ci lim bindoon dafa bari moo tax léeg-léeg ngay dégg ci waxi nettali ñuy wax ne sëriñ bi lim bind li feeñ daanaka sax li feeñatu ko ëpp ndax li des ci ndox mi dafa bari li des ci ndox mi daa bari nag bari na ñoo ne buñ koy nettali ñoom dañuy jàpp ne sëriñ bi moo jëloon ay gaali yu xasida yum taalif sottil ko boppam ci ndox mi ñu bari xaj na bootul ñoom noonu lañ koy déggee waaye du demee noonu ndax sëriñ bi defut lenn lu dul noonu lim bind lépp noonu la maanaam dafa tolloog comme noonu moo ko waxee rek lu ci bari ndox maa koy yàq lu ci bari ndox mi koy yàq ba mbind ma far am na mu mel waaye moom lim bind lépp noonu la tiwul nag mu tàqaleel boppam wax lim defoon njëkk muy dem ci géej gi ak lim def ci géej gi waaye moom lim def lépp rek noonu la liñ naan xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin dafa am ñoo xam ne ñoom la nga xam ne bu ko nit defee sax lu baax la lu yiwile lu kawe la seen tolluwaay mooy tax ñoom loola rek buñ ko defeen sax ñoom te lañ koy jàppe ci seen bopp waaye moom li mu bind lépp lu tege ci yoon la lu yéwén la da ca laatu dafa tolloog maanaam ndox maa ko laatul rek looloo tax mu wax sëriñ Gaawaan ne ko li fi nekk te na nga ko yóbbu nga rawale ko muy lam fa jotoon a taalif ci ay xasida yu baree bari loolu nag ñun murid yëpp amal nañ ci sëriñ Gaawaan cant goo xam ne jar na fu ñu toll ñu di ko fàttaliku ak di ko ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm ndax bare na loo xam ne buñ ci jotee ginnaaw yàlla ak moom la ndax loolee ko sëriñ bi joxoon dajaa def ak mat lool lam fa dajale lépp ci ay xasida maanaam bi mu ci jotee dafa jaar ak moom Maroc muul lu ko fa door a ñëw Sénégal loolu tam xëy na ñu bari duñ ko xamee noonu waaye maam si Anta la ko fa sëriñ bi jox ci ay xasida jàll na ak moom Maroc ba muul lu ko ngir maanaam mu doon loo xam ne bu ci ndox tuuru woon itam du tax mbind mi far suñ ko weeree ci naaj su woowaatee rek ñu mën koo jëfandikoo loolu la ci jublu ba mu jógee foofee ca Gabon jaar na fi Maroc muul lu xasida yooyu door a ñëw ak moom Sénégal te bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na njaareem sax la ko andil daal di ko koy wan bi ko sëriñ bi xoole ne ko liggéey daa mel ne dañ ko soloon mbubb loolu li sëriñ bi jubloo daf mooy daa mel ne rek maanaam doonatul mbindum loxo ñu wax ne maam Seex Anta daal di jël lu mel ni ndox laalal ko ci këyit ba mu tooy ngir wan ko ne ko léegi dañ ko liggéey ba tooyaay bi du ko yàq su ci ndox tuuru woon itam su woowee rek ñu daal koy mën a jëfandikoo waat sëñ bi daal ci yéemu lool sant ca lool itam kon noonu la sëriñ bi def ak moom maanaam yëkkati na fa lu bari ci ay xasida jox ko yoo xam ne da ko waxoon ngir buy dem
mu yóbbaale ko sëriñ gaawaan def ci tam mat gu am solo muy noonu ma wax nga xam ne ci la ko móolloo door koo indi ci seen biir nekk googu itam bi ñu noppee laataa muy dem sëriñ bi nattloo na ko ñaari néeg yooyu nga xam ne moom la fa amoon ngir bëgg bu ñëwee mu waxal ko maam Cerno mu defaral ko ñaari néeg yu mel noonu foofee ci daaru mën naan maanaam daa wax maam si ante ne ko ñaari néeg yi natt leen ko nga xam mesure bi nu mu toll ndax ñaari néeg yu ni mel soo eggee nga wax maam Cerno mu defaral ma ko foofe ci daaru marnaan ndax dafa am lu des ci liggéey bi te foofa laa koy mottilee ndax sëriñ booba xam na ne am na lu des ci liggéey bi te gis na ne Tuubaa moom jaayante woon na ak boroomam amagut ndigalul mën faa delluwaat te boo xoolee daaru salaam joxoon na ko maam si xant daaru alimul xabir daloon na fa sëñ daam abdurahman kon gis na ne daaru marnaan mooy doon wàcc waayam moo tax bi mu ñibbisee jaar na sax daaru salaam am fa lu toll ci weer rek waaye ginnaaw ba la jàll daaru marnaan googu moo tax mu ne ko natt leen néeg bi xam ñaari néeg yi bi mu daan yendu ak bi muy fanaan ñu natt ko bi ci dañu xam na mu toll ngir bu ñu egsee maam Cerno defaral ko ñaari néeg yu mel noonu foofu ci daaru marnaan looloo tax nee na Alaaji Man Njaay buum yi nga xam ne moom lañ daan takke saako yi peñi suuka yi ay buum masalan bu doon suñu jamono ji nga ne buum yi nekk ci saako ceeb bi wala saako suukar yi noonu laa la ko mën a misaale buum yooyu la faste moom la Alaaji Man Njaay doon faste ba mu gudd lool bi mu ko fastee ba mu gudd nag mu wëlbati ku mel ne ku bëgg a natt néeg yi te natt moom day mel ne kenn nit rek du ko def nga xam ne Alaaji Man Njaay daa jàpp ñëw jël benn cat bi teg ko ci koñu néeg bi daal di xëcc ba mu tolloog beneen koñ bi ci des fekk fi koñ bi ci des nekk itam fekk na foofu la sëriñ bi taxaw ku tedd ki sëriñ bi ne ko yow de daa mel ne da ngaa bëgg ku la tëyal mu daal ne waaw sëriñ bi daal di wax maam Seex Anta ne ko seex jàppal ko fii maam Seex Anta ñëw jàppal ko benn koñ bi bi mu ko jàppalee koñ bi nag Alaaji Man Njaay xëcc ba ci koñ bi ci des xam nga kon daa laaj fi ne mu demaat ci koñ bële foofu nag ci la ko sëriñ bi ne ñaar ba ñu natt lu mel ne lii ngeen bëgg a natt daa am nañ koy def kaay ma jàngal leen ko daal ne ko seex bàyyil koñ boobu nga téye maanaam xam nga maam Seex Anta da koo jàppal ci benn koñ bi mu xëcc ba ci koñ bi ci des sëñ bi ne ko waaw koñ bii nga toll nii da nga koy fasal buum gi bi mu ko fasee mu daal di wax seex ne ko bàyyil foofu nga jàpp te ñëw jàpp ci pas-pas bi bi maam Seex Anta ñëwee jàpp ci pas-pas bi muy koñu ñaareel bi nag moom Alaaji Man Njaay mu daal di xëccaat buum gi dem ba ca koñ ba ca des muy koñu ñetteel bi moom ne ba ci koñ ñetteel bi sëñ bi ne ko waaw foofu it da nga koy fas mu fasaat nag ab pas-pas ci buum gi maam Seex Anta dem jàppaat ca pas-pas booba moom it moo mën a continuer waat fil gi noonu buum gi ba demaat ba ca koñu ñeenteel boobu maanaam daal li ma bëgg a wax mooy sëñ bi da leen wan ne koñ boo ci toll da nga koy fas bu ko defee moom mu ñëw téyel la ci pas-pas bi nga natt koñ ba ca teg noonu lañ mujj natte nag ba ñaari néeg yi yëpp mu natt leen néeg bu ci ne mu xam nan la toll ci kaara bi lépp biñ dikkee itam ñaari néeg yooyu noonu la ko maam Cerno defarale foofu ci daaru mën naan ginnaaw ba it ca la ñu waaj maam Seex Anta taalibeem boobu di Alaaji Man Njaay Jóob ca la ñu waaj seen waaj taayu dellu siwaat bokk na ci la ko fa sëriñ bi wax itam nee na ko saa borom dogal na daanu ñuy bisi am na ñu wax ne sax daf koo njëkk a wax ne ko demoon nañ te egg ci narutuñoo dellu si waaye nag saa borom dogal na daanu dellu si am yu mu ko waxtaanee moom yu mu ko batale xaj na loola ñi ko doon nettali xaj na dañoo da caa bari xaj na loolu luñ mën a wax ca kaw xaj nag luñ mënta wax waaye daal waxtaan dafa moom yoo xam ne nañ mbirum biir la ci diggante moom batale ko loolu jox ko fa itam ab lal am na ci lal boo xam ne ba léegi bu ñu warmaal la ñu ngi foofu ci Daaru Salaam
am nañu saxal ne foofa la ko sëriñ bi joxe woon waaye joxewu ko fii ci Sénégal foofa la ko joxe woon mu indaale ko Alaaji Man Njaay moom itam wax nañ ne na nga xam ne na la sëriñ bi dëkke woon ak néeg yenam taxee woon ak béréb baag yëpp nee nañ da koo plan woon daf ko rëddoon ci kayit wutoon na kayit bind ci taxawaayu néeg yaag kër yaag lam fa jot a gis daal doon na ko yaxaloon na ko ciw kayit nga xam ne boo ko timoon tey da ngay mën a gis ne ñii ak ñii la néeg yi taxee woon fii la sëñ bi nekkoon xeet yu mel noonu ba loolu xam naa ne ñu bari ci taalibe yi Daaru Salaam yi nga xam ne gëstu fànn googu yitte leen du ñàkk ñoom danañ ko xam tolloon naa itam ñu egsi fi nga xam ne fi lañu war a yëkkatee jotaay bi waaye insha allahu taala danañu ci dellusiwaat ak yéen kon ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu